xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa parti bi di APR démb ci seen installation secrétariat national exécutif bi kii di Maître Sidiki Kaba fësaloon na foofee ay kàddu te ne kàddu yooyee président Macky Sall moom moo ko daal di jébbal ngir mu daal di koy àggee askanu réewu Sénégal ci li ni mel kii di Maître Sidiki Kaba ne kii di président Macky Sall daal di nay songu régime bu bees bu fi daal di nekk daal di xamal Sénégalais yi que ne ñooñee ci violence xeex ak ñàkk a xam nguur gi ñu nekkee woon ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ci loolee lañ daal di taxaw ginnaaw bañ leen dénkee bopp réew mi ne li ni mel moom moo sabab léegi ci réewu Sénégal mu bëri lool ay détenus politique ne li ni mel moom moo sabab liberté d'expression ak liberté d'opinion léegi mu daal di nekk ay mbir yoo xam ne dañoo menacé wu lool ci réewu Sénégal te ne li ni mel du def lenn lu dut daal di reculer loo démocratie bi nga xam ne ay génération ak ay génération ñoom ñoo ko daal di samp ci réewu Sénégal waaye tamit kii di président Macky Sall daal di wëyal ne ci lu jëm ci li nga xam ne bàyyi na ko ci réewu Sénégal te muy héritage am ne li ni mel kenn mënu koo salteel ne ñoo xam ne seen xol mbon moom moo ci daal di nekk ne ñoo xam ne ay populiste lañ ne du ñooñee ñoom ñoo mën a daal di yàq bilan matériel ak bilan immatériel bu mu daal di bàyyi ci réewu Sénégal ndax ne loolee daf ne fàng ne dàng ne ku ko xool da nga ko daal di gis ne ku ko xoolul sax da nga ko daal di gis ne lu leer ba am moom mooy que ne bëgg la def réewu Sénégal te ne bañ ko dénkee lépp lu mu waroon a amal daal dina koy amal kàddu yi ni mel la kii di Maître Sidiki Kaba daal di fësal daal di wax que ne président Macky Sall moom moo ko daal di jébbal ngir mu daal di koy àggee Sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.